mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV. فزت بزلف الحسنات سيدة لمحسنات مريم فخت مقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك غاد خير رسول الانتقاد وبك فاز ذو انتقاد ولم يكن بمدرك لم يخف عند المؤمنين كونك بالمصحنين يا أم خير محسنين معصومة من ضرك يقودني لملك ما انكفا لن خدمك فزت ببس ملك كل تقي مدرك واجعتك اليوم بما يديم لي خوتا بما إلى اعتواء إذا بما من خير قصد دركي عندي سلالة الكرام ما منا وكرام وعندي ساعة الاعترام بالامتحان لذوقي سكى ربنا الكريم صانك زوكا لا يريم ابنكنا لما يروم عند الذي لم يدرك رمت بزام حبك إذا يديم حبك من البزاك حبك موت الهدى ونزك بالله كن فيكون طلبت منه أن يكون لكن نساء مساءكن وأن يتيب من سكي يا أم روح مالك يا أم جال عالك ابنك لا بعالك عند العليم مسك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك في الدلال بما يخلد العلال لخائن ممزق عديتي خسبنا رد كما تقبلا عندك من خبلا من جدك المصطفى عديتي خسبلا رد كما تقبلا عندك من خبلا من جدك المصطفى أوي كان يوبوة الفبس بندكاي تجوية سنسالي كتدك تقكو أوي كان يوبوة الفبس بندكاي تجوية سنسالي كتدك تقكو muy su ngeen dégloo ma jaale ti leen koy ka doon doomi Sëñ Tuuba te mbootam mu doon ko ma del seeti jooy saa waaja saab sang saab sëriñ boom nga boo Xelcom ka jar jooy ba xottiku jugal way ka fees sab xol barem bat ba sax leneen ludul moom amul fum dem ci sab xol te sant ko wayal waajate yow mi nga nekk ku wéer ku bon ku ñàkk boromam booye boo sax ci bëgg ko dana way ka tax man mi ma doon nit te doon ku yiw defal ndànk rek tey ji dana wax ba dajjiku danga war a dëkkee sant ndax mba mu mel ni moom
nga nekk di ab dongam li lee màgg seetlu ko damay masiyal tey yoonu ñaareel sama sëriñ borom jannatul mahwa turam ku ne xam na ko awaay Mbàkke yaa weetal nun noo ngi weeta weet sa dem gile mooy mbas kuy julli loolu yëg na ko dañoo mujj mel ni liir bu yaayam ja xëy ni mes mu dëkke di jooy kenn munta nax ba mu bàyyi ko sëriñ saali woo baay sëriñ saali woo baay sëriñ saali woo baay ci ñun ñi teew na ndey xanaa misaal rek la ko def daal ci xamle ko li tax duñ le miis mooy waaju baax fu ma saa demee ba ñépp ni way fuñ jëm bala yàgg wax nu ko sëriñ saali woy koog nun sëriñ saali woy koog nun fu nuy jëm fu mel ni moom gannaawam du am moo xan mu joojale jàpp ko bisam booba mooy ab bis budul fel ci xel yi mukk keroog ko dajel muy jooy ca kaw yàlla xam na ko demam geeg demub yonen ba ñoo bokk menn mbir sëriñ Bamba tey ji daal lañuy doo ñàkk ko nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom lañuy jaamu dub yonen Abubakar xamle ko nasaaba ya fàddoo woon ba fàtte ni sun borom lañuy jaamu dub yonen Abubakar xamle ko keroog xew na maa gis nit yu salit di jooy ca kaw mu am waaju naa gëm leen boom bi te tudd ko mu am waaju naa waajooja toppal nga naanu gëmun fenn tey ji yàlla kenn du fi sant ko sëriñ Abdu neene xoon na saa jëmmu ji di ñaar ba jenn ji toogal Bamba jee dem mu wiitu ko sëriñ Abdu waaw sëriñ bi nee na ak cantam ci yéen mënu ko génne ci làmmiñam waaye nag sëñ Moustapha bi nga xam ne yàlla dogal moom la toogee ab jotaayam te taxoon mu woo leen ci barkeb sëñ Tuubaa yàlla na leen yàlla fayal waaw nee na nag ñu ngi sant mboolem jëwriñ yi nga xam ne ñoom la tànn teg liggéey bi seen kaw boo doon benn commission yi mu leen di jàppale ñoom ñooñu suñ jiite tudd na leen duñ ci dellu si waat waaye liggéey bi dañ koo sellal daanaka dañuy wax bay xaw a xuloo ndax bu fekkee kenn ku nekk daa bëgg mu jag te kenn ku nekk jàpp ne jag ci sa morom la nekk wax day doy waar. sama waajur nag da daan wax ne bu mbir di ñu bari fexee te kenn ku nekk nag bu soobee yàlla damay fexe mu baax bu baax rek defaru am waaye loolu lañ yaate woon ñun ñi ñëpp kon sëriñ bi nee na ñëw ñu mu tegoon loxoom seen loxo ci liggéey bi seen ko ak ñi soxalewu tuuti seen ginnaaw mi ngi ñuy sant bu baax a baax a baax di ñu gërëm ci taxaw gi taxawal liggéey bi est-ce que toog nañu rek nga xam ne la ko bëggee woon maa ngi si yeewu ci barke Sëriñ Tuubaa barke Cheikh Moustapha nee na loolu nañ wax daal na nga dolliwaat cant yi ndax cant yi du doyul xam naa loo xam ne moom loo ci doon wax bu suba du doyul loo ca xel rek nit ñi dégg ko te la ca des moom ñu kii ko ba beneen rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi ndax nee na ku ñu bokk soxna yi ma sant leen waaye nag tàmbalee ko ci rakki boppam ji nekk fii muy soxna ma loolu de dinaa ci sawar lool soxna ma ñi ngi koy ñaanal suñu borom doole aw fanam ci barke Sëriñ Tuubaa yàlla dafa dogal fi sëñ bi di nekk nii mu def talam bii noonu la doon def bu sëñ Moussa wootee mu dem woo ay bokkam woo ñëpp ñëw tànn nekk ci liggéey bi ba liggéey bi yegg bu sëñ bi wootee xoole gerte ba mu ñëw doon jëwe nekk ci waañu lu nekk muy toppaloo nit ñi di leen topp di nekk ci liggéey ba liggéey baax kon moom daa am lu mu doon wut waaye la mu doon wut am na ko ndax sëñ bi yóbbaale la ko gërëm kon soxna si yàlla na yàlla guddal fanam si wéral waaye di sant njabootu sëñ Saliou Touré bi te jaare ko sëñ Moustapha Touré te jaare ko sëñ Moustapha Touré ak mboolem nag ñi ko àndal ñëpp
bàyyi kon sëñ bi jàllale ci kii ñu jàllale ko bu ñu noppee rek dañuy tombul ku jamaat kàddu sëñ bi jox ñu ngi sant bu baax a baax mboolem suñu bokki jigéen ñoom nag xam naa li may wax sa góor ñi mën nañ maa mere waaye nag bu yeboo sooy woote ñooy njëkk a ñëw boo laajee ñoo lay jox booy liggéey lu ñooy liggéey buy teg suñu tànk ñu teg ko ca kanam tool yi li muy kii ñu naan nañ di nekk ci waar bi di seetal ko boo romb jigéen ñi ñu ngi for góor ñi ca kër ya la ñu toog wala ñu toog ci baat yi buñ nee sëñ bi ñu mbëkk wala ñu yóbbu na ne waaw góor te duñ def dara jigéen ñooñu man fuuf ñooñu man waaw wax ci lu tuddee nga am tuddee nga am dëkk waaye noonu man ndax ñooy laaj boo laajee sëñ bi ñooy gaaw joxe waaye liggéey bi ñooy gaaw liggéey ba noppi dem ci togg te ñëwaat togg ba neex ñëw jox la ko te nekk ca ginnaaw waaye nag moom day noonu la ko alxuraan tuddee woon nag ilal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat noonu la ko tuddee ba ay di jeex ku góor taxaw ne nangam rek lu yàlla sant góor sant na ko jigéen yow ci islam kon ñoom seen taxawaay bii sëriñ baa ngi leen ci sant boo xam ne amul fu mu yem ndax kat day ko jàppale bu baax a baax a baax ba mu xam ko ndax bi mu toogee mu ne ma naa jógaat sant jigéen ñi kon loolu sëñ bi bàyyi na leen xel ci seen taxawaay man de ci la ba mu jugee ba xamal man naa wàcc sëñ Tuubaa li ma àndal ci mbooloo lépp jigéen ñëpp koy te man naa maa doog a yëg ne li ñëw jox ma ko ci date yéen jigéen ñi teew waaw kon nag sëñ bi bu nee nañ sant jigéen ñi moo tax man li may xam ne góor ñi mën nañ ma téeméer waaye danaa wax li def rek nag te sëñ bi jigéen nañ luñ leen sant am na si ñëw na santal ma góor ñi dana santal mbooloo mi ba pare nga santal jigéen ñi kon góor ngeen a xam seen bopp waaw yàlla yàlla boole dimbali nag war la nag ndax li jigéen ñi man yéen a tax ñu mën ko dama leen di tooñ rek yàlla na yàlla boole dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa dina jox sa wàccuwaay bu baax dina ñaanal suñu borom yàggal la ci lool te ak sa njaboot yi nga àndal ñëpp ci bopp bi di Sëriñ Abdoul Ahad Mbacké dañoo ñeewantal sëriñ bi nag ndax wax dëgg yàlla xëy na naam jàmbaar ngeen liggéey ngeen bekk ci dara wërëntu cee amul yàkkam waaye wax ji buñ ko toppee dina xaw a doy waar dañoo bëggoon sëriñ bi sant na leen gërëm na leen am na mbégte ci yéen ñaanal na leen loolu nag mu ne su koo weesu dafay mel ni tam bu ñu bëggee dugg ci biir lim ñi fi teew day xaw a met waaye man sama jëmm ji yéen ñëpp xàmmee ngeen ko ci mbir mi tàmbalee sëriñ bi ak gis lañ jël ay guddi lañ ci daan am ci di ko bind di ko not góor-góorlu na nag ba fàttewul kenn koo xamante ni sëriñ Moustapha daana la woo ci liggéey man naa ni weer am nañ ko woo xaay man am na ci yoo xam ne 2 heures du matin ci moom la may fekk wax ba il affaire ñu bind ko not léegi ñu bind defaraat di defaraat lu mat ñaar fukki fan yoo xamante ni ci loolu lañ nekk góor-góorlu na ci ba fàttewul kenn koo xam ne sëriñ bi daana la woo ci liggéey ba àgg nañ ci di woo ancien nit suba sax dugal nañ leen ñooñee ñëpp ñu tudd leen woo leen ci liggéey bi boobee la leen sëriñ bi santoon boobee la leen sëriñ bi gisoon kon mënuloo lim ñi fi teew muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ci wér te wér mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa moo ñu leen di woon liggéeyal nañ ko nañ déglu sëriñ bi mu ñaanal ñu dellu soo ko yéene waajaat bu déwénee. waaw sëriñ bi mu ne ñi muy jox kàddu gi mooy sëriñ Khalil Mbacké mooy sëriñ Moussa ak soxna mooy sëriñ Saliou mooy jël kàddu ci turu sëriñ Abdou Khadir suñ siidim si Abdou Khadir bi waaw ngeen bàyyi ko xel te kenn ku nekk ci dugub te saatal. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu mbooloo mi teew yëpp waaye mbooloo mi sëriñ bi moo ci kàddu nuyoo ci turam sëriñ bi leen sant bu baax taxawaay liggéey bi xel liinu liggéey
voilà bu ngeen daa bëri àjjëf wala wala ah su jógee soo ko di koy gën a def ci teraanga ñoom ñi ay soppeeku nga jox ko leen loolu mooy mbooloo ñu bari na lool am ko mais sax dafa gën a wóor loolu sëriñ bi daan wax waa yow bi laaj yi kon loolu fayam dina day fàtteloo démb ëllëg it mooy raw cofeel jamono bi léegi meloon ci sëriñ bi daal fàggul la cofeel ci nit ñi tey ñu jëm mos loo xam ne ñoo ko xamante ne ku ci nekk jig ngi ci loo xam ne ñaa ko xamante ne kon daanaka ñoo ci nekk sax daanaka du ko jaar day ci nekk loolu bi loolu wax soññ na mooy xel koom ci jëf ñiy gor xel koom mar bi dafa metti woon lool ndax ñoo xam ne aw wéri ji wax na ma si moo ko def waxtaan daana ma dem ci sëñ bi di ko wax doole yéeg nit ñi yéeg ak ñàkk dox mu ne sëñ ko yàgg bi baax moo fa nekkal ma nekkal la loolu moom boo nee ginnaaw loolu nekkal yaakaar naa daf ñu gën a mat yàlla boo nee ginnaaw day làqoo rek loolu itam moom ci boppam soxna ma def ñu demal ko nee na bi ñu nekk ci benn benn dañ ci jëkkër daa wax ne daa bu leen wane ginnaaw laa leen di gën a gis wane gis ko parce que loolu bu boolee mën a gisam moo fi nekk mën a gisam ginnaaw ak nekkalam ci ko nekk fii jaare rek yàlla benn jëlee dina la téye yàlla jaarale na la war a jaar jaarale loolu la jàng alxuraan jàngal na dafa lay si taaliw premier ñu wax nax fadal nekk fadal boo ko bindee kalam fadal da koy jàngale boo ko dindee day da koy mën a teg kalam fadal wutal ko ba di wax ci mu yàqu mbooloo mi nga xam ne yëpp jàng ci moom ay naat lañ naat ndax man ñu koy jàng day topp ci lim naat pour def def wane na yoon doo rek ñu def ni jël daara ji ne mu bind ci jox ci ay mbokkam jox ci ay taalibe ak seex Sëriñ Tuubaa yi loolu wane na ni ñëpp la yéen jàpp loolu taw yu bari daal ko rek ñaan yàlla ñu kanam am na tool mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen nuyu ci turu Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo nekk di kilifa ci yoon wi lu waay yëngu ci yoon wi rek ci ndigalam nga koy defee di leen nuyu it ci turu Sëriñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa kër gi itam di leen ñaanal ñoom ñooñu ma tudd ñëpp suñ borom yàggal leen ci suñu kanam te doon seenu wér bañ eggale seeni yéene di leen nuyu ci turu Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mi nga xam ne mooy kilifa ci njabootu Sëriñ Moustapha Mbacke Saliou
nuyu mbokk yi ñu fi fekk yëpp di am mbégte bu baax a baax ci fekk gii ñu fekke waat jotaay bii nee na di ci sant Sëriñ Abdou Lahad mi bu baax ci bu mu ñëwee di ko yëgal nee na sëriñ xam tam Sëriñ Abdou Lahad sax ñoo waroon ànd tey la ko waxoon waaye daa jàppoon moom la suba la te mu nekk Ndakaaru mu ne woon kon bu ma xëyee dinaa teel a ñëw ndax lépp luy def Sëriñ Moustapha mu Sëriñ Saliou ñun ñaar war nañ koy fekke kon mu ngi leen di nuyu ci turum suñu am tam Sëriñ Abdou Lahad moomu itam nee na di sant Sëriñ Abdou Lahad Mbacke mii ci lii mu ko defal te ñëpp tey yi nag noonu ma ko nettalee nee na am na boo xam ne moog Serigne Bass moo Serigne Bass rakkam la sëñ bi yabaloon ñu yeewu si ko mbooloo mi amaat boo xamee it moog sëñ xam tudd mu tudd léegi la woon moo tax bi mu ko waxee nag mu dégg ci lool ndax Serigne Moustapha daa doon moom kun dul fàtte mukk ndax ay jikkoom nit ku mat ku bëgg Serigne Touba boolewu ko dara ab yëngoom akub dalam lépp ci Serigne Touba la jëm mais da ko daan wax ne ko sa jotaay li tax mu neex ci man bu ma fi dégg lu mu xasida ak alxuraan ak Serigne Touba loo fa yàgg-yàgg ñett yooyu moom du ko weesu kon dee su ko fàtte mukk kon nag ñu ngi sant bokki taalibe yii àndoon ak moom te si àndaat ak njabootam bii ndax lii lu am solo la kóllëre daa bokk ci yi nga xam ne boo liggéey te ci penc suñ borom dana ko laaj ab jaamam yaa ngi ne am na aw ko bul xamati waaye bu ko pencee bu bis pencee suñ borom kenn ku ci nekk kóllëre ga nga seqoon ak da nga ko seqal day lay laaj ba xam mataloon nga ko mu génn lii ngeen def nag ak matal kóllëre la ñu ngi leen ciy gërëm di leen sant di leen ci soññi bu baax a baax a baax di ñaanal ne doomam ju baax ji liggéey bi nga xam ne waajuram wa nekkoon na ci di liggéeyal Serigne Touba yàlla may ko kàttan ba wóyalal ko liggéey boobee ndax Serigne Moustapha di wax dëgg yàlla moom kenn mënu ko ci yoonu Serigne Touba wi tel koom gi itam lim fi daj kenn du fi daj moo ko sanc moom dong nekk fi di ko taxawal ba mu taxaw fii ci fii ba tax na lu fay def ci yiw am na ci wàllu boppam kon nag nan ko sant bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw ci liggéey bi itam ngeen sant bu baax a baax ndax liggéey Sëñ Tuubaa moom Sëñ Tuubaa da cay ñaanal ñu koy liggéeyal waqti hawaaiji llaziina daamu fii xidmati wa hablahum maa raamu maa ngi ñaan sama borom nga faj aayo ñi nga xam ne ñu ngi may liggéeyal te sax ca def kon nag liggéey bii ngeen def fexe leen ba muy sax moo tax ba ngeen am seen aajo yooyu yëpp faju te ci war taxul imaana wal islaama nañu ñaan yàlla moo dolli seen wërsëg mu wërsëgal islam ak ihsan ak iman képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa ngi lay ñaanal loolu ñaanal yàlla alimu bil xufraani maa ngi leen di ñaan yàlla nga fay leen ak njëgal wa bil kiraamaati wa bil ridwaani mu may leen tedd nga ak ngërëm loolu lépp ci liggéeyal Sëñ Tuubaa ngi ciy ñaan ba ci
ñaan sax mu ñaan boromam mu ñaanal ñu koy liggéey ñu bijji leen jëmale ci ak jub ak yiw te dàqal leen lor ak alkande nee na mi ngi ñaan yàlla képp ku koy liggéeyal sa àdduna ak sa àllaaxira lépp jag ak sa diine kon nag liggéey si ñu am na solo lool tekki nag ñaan yàlla suñ borom mu bañ leen jàppal benn bàkkaar kon nam sant yàlla bu baax a baax ñu ngi leen di gërëm di leen sant nee na xolam sedd na bu baax a baax xelam it dal na bu baax a baax Serigne Moustapha fee mu nekk wóor na ko ne mi ngi nay gis xolam sedd na xelam dal na ci ginnaawam nee na kon nag mi ngi ñaanal sëñ Abdou Lahad ak mboolem ay rakam yàlla dëgëral leen ba li nga xam ne moom la seen waajur bëggoon a liggéey lépp ñu àggaleel ko ko sëñ Moustapha de kenn doyul ci moom ñëpp a ko bàyyi woon xel ñëpp la wéetal képp ku bëgg sëñ Touba bëgg Touba ci boppam sëñ Moustapha wéetal na la képp ku ko xamoon tamit nag daana amoon moom ay jotaay xam nga ne am nga wéetu xol moom de am na ko bu baax ak noonu Mbacke kon nag yàlla nañu ko yàlla fayal yàlla nañu ko yàlla fayal amiin ni mu bëggee woon Serigne Touba ba wéetale ko ni kenn la ko ni yàlla na ko Serigne Touba fayal boppam jërë ngeen jëf sant nañ bu baax a baax yàlla na ñëpp delluwaat ci jàmm ak salaam li ngeen fi def lépp ci ab coono yàlla na ko suñu borom def seen balaati yiw seen jéego yëpp na doon leer ak ngërëmu Sëñ Tuubaa ak ngërëmu Sëñ Saliou ndax barab bii kat ni ko Sëñ Xalil muy waxee ni ko Sëñ Saliou fonke woon kon tawfeex rek mooy ñëw ci liggéey bi ndokk kon nag ñoom sant bu baax jërëjëf jërë ngeen jëf léegi te ci fa waaye indi woon nag yàlla na ko suñu borom faj raag ko ko nit indi woon yàlla na ko suñu borom saafara jërë ngeen jëf te ñun ñëpp ñu wóor te yàgg fi am kattan buñ liggéey la sëriñ bi su sëñ bi wootee rek ñu mën a wuy ji te ñëpp taaral say wax amin wax leen amin wax leen amin nangu leen mbokk mi ñu ngi lay ñaan bala ngaa seetaan vidéo bi nga abonné te aimé ko te bës cloche de notification bi vidéo bu ñu dugal nga njëkk ko am en temps réel ci seen site bii di Khelcom 221 TV